asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki julli di bokki taalibe yi seen bokkum taalibe alxaaji Njàpp Mbay xasida moo ñëwoon fii studio Pik Sound doon leen andil band bu jëm ci jàmbaari lislaam jàmbaari diine jàmbaari yoonu murit sëriñ Cheikh Mbàkke ibnu sëriñ Sohaybu ñu gën koo xam ci sëriñ Cheikh Say nu ànd kook taalibeem bu baax sëriñ As Bamba Silla moo ngi ñaan képp ko dégg mu doon sa jéggal àdduna ak àllaaxira képp ku ci bëgg ay leeral mën ngaa woote ci 77 826 33 61 barke borom Touba barkeb Serigne Fallou barkeb Serigne Cheikh Oumy Mbacké sibtul xadim helom wa man damawar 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 damawar sibtul xadim helom wa man damawar sibtul xadim helom wa man damawar damawar sibtul xadim helom wa man damawar sibtul xadim helom wa man damawar damawar sibtul xadim helom wa man damawar sibtul xadim helom wa man damawar bismillahi ma dellu way fi jàmbaar sibtul xadim helom wa man damawar bismillahi ma dellu way fi jàmbaar sibtul xadim helom wa man damawar bismillahi ma dellu way fi jàmbaar sibtul xadim helom wa man damawar bismillahi ma dellu way fi jàmbaar sibtul xadim helom wa man damawar lay ko kaadi Serigne Cheikh doomi Serigne Sohaybu ak soxna Seynabu kile am xayba bismillahi ma dellu way fi jàmbaar sibtul xadim helom wa man lay ko kaadi Serigne Cheikh doomi Serigne Sohaybu ak soxna Seynabu kile am xayba bismillahi ma dellu way fi jàmbaar sibtul xadim helom wa man damawar waa Mbàkke ak waa Jaxate ko meññ Serigne Cheikh Say askan yu sax ci diine yàgg soññe bismillahi ma dellu way fi jàmbaar sibtul xadim helom wa man damawar Sëriñ Maxtaar Ndumbe masañcoon Kokki Serigne Cheikh Say maxram mi jur Balla ma nekkoon Mbàkke bismillahi ma dellu way fi jàmbaar sibtul xadim helom wa man damawar ñi ñooy samaam ya sellu mboor yow Mbàkke Serigne Cheikh Say askan rëyul ba dabu la yaa am barke bismillahi ma dellu way fi jàmbaar sëñ Moodu Asta Jaxate Seex Bamba Serigne Cheikh Say am Cerno ma yóbbu woon fa Ndar leetar ba bismillahi ma dellu way fi jàmbaar sibtul xadim helom wa man damawar
ñoo la séq faw kon ngay jàmbaar Serigne Cheikh Say moo tax nga mel ni gaynde du jur xar bismillah ma dellu way fii jàmbaar jàmbaar Seydul Xadim meloom wa man dama waar moom foo ko gis mel na ni gis nga Bamba Serigne Cheikh Say ngir daa dundal lam doon du roy na Bamba bismillah ma dellu way fii jàmbaar jàmbaar Seydul Xadim meloom wa man dama waar da doon du boole ko roy ta aw ci tànkam Serigne Cheikh Say di xàllu yoona Mbàkke yaa bari ndam bismillah ma dellu way fii jàmbaar jàmbaar Seydul Xadim meloom wa man dama waar yaa soobu yoon wa Sayxu Bamba xàlloon Serigne Cheikh Say dekkal nga taal ba tex nga tool ba ruujoon bismillah ma dellu way fii jàmbaar jàmbaar Seydul Xadim meloom wa man dama waar daldi ko bay mu set sa sas wa booyul Serigne Cheikh Say tambay ma ñaawul gàncaxam nga gooyul bismillah ma dellu way fii jàmbaar jàmbaar Seydul Xadim meloom wa man jàmbaar dama waar moom yar nit ak jàngal mu xam boromam Serigne Cheikh Say yi rekk mooy mbiram gisul moromam bismillah ma dellu way fii jàmbaar bàyyi Cheikh Abdoulahat Mbacké bàyyi Serigne Djily man dama waar dayaatu lool laa biir wayaf ni tollu Serigne Cheikh Say dis gannu lool ci wet mbiram daa kiiloon bismillah ma dellu way fii jàmbaar bàyyi Serigne Khadim Xadim meloom wa man dama waar du góot di waate moom du daw ku koy laaj Serigne Cheikh Say aaju lu rëy rëy ma ca man da koy faj da koy faj bismillah ma dellu way fii jàmbaar jàmbaar meloom wa man dama waar sëñ Seex xeebul mbindeef kuy joxe ak kuy laaj si Serigne Cheikh Say ñooyam ci moom tabam ka bul xiyaase bismillah ma dellu way fii jàmbaar bàyyi soxna baali Seydul Xadim bàyyi soxna maam say dama waar sëñ Seex jëfam ja day rëy lool ay waxam néew Serigne Cheikh Say saa yu yëngoo ndigal la jib kii laa naaw bismillah ma dellu way fii bàyyi jàmbaar bàyyi am sa Xadim tool meloom wa man dama waar sëñ Seex moo niru daam arfan bi arfin moo la wet Serigne Cheikh Say ni doom mustaf sapak boromam cik wet bismillah ma dellu way fii jàmbaar jàmbaar Xadim meloom wa man dama waar li mëpp atam yu néew la baay ba fab ko Serigne Cheikh Say jébbal Serigne Abdoul Ahad mu yar ko bismillah ma dellu way fii jàmbaar bàyyi Cheikh Mourtala Xadim meloom wa man dama waar Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ko yar ci ay loxo ci ay loxo li tax mu yor melam wa toftal cay jikko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ko yar ci ay loxo li tax mu yor meloom wa toftal cay jikko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ko yar ci ay loxo Serigne Cheikh Say li tax mu yor melam wa toftal cay jikko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ko yor ci ay loxo bàyyi Serigne Galas li tax mu yor meloom wa toftal cay jikko
fulam ja yaa ko yor dëggum nga mi ngi ci yow ak jom ja ak pëseef ba yaa ko boole yow fulam ja yaa ko yor dëggum nga mi ngi ci yow ak jom ja ak pëseef ba yaa ko boole yow fulam ja yaa ko yor dëggum nga mi ngi ci yow ak jom ja ak pëseef ba yaa ko boole yow fulam ja yaa ko yor dëggum nga mi ngi ci yow ak jom ja ak pëseef ba yaa ko boole yow te jël nga njàmbaaram nga boole fit wa yow ak pas-pasam ba daanu niital yoon waa fulam ja yaa ko yor dëggum nga mi ngi ci yow ak jom ja ak pëseef ba yaa ko boole yow sëñ Cheikh léppam Sëriñ Abdul Ahad la moo ko yar te moo ko jàngal moo ko sampali kër léppam Sëriñ Abdul Ahad la moo ko yar te moo ko jàngal moo ko sampali kër léppam Sëriñ Abdul Ahad la moo ko yar te moo ko jàngal moo ko sampali kër léppam Sëriñ Abdul Ahad la moo ko yar te moo ko jàngal moo ko sampali kër li tax mu fab saa'ir sa ak baatin ba rango di way te surtout Seexu Bamba léppam Sëriñ Abdul Ahad la moo ko yar te moo ko jàngal moo ko sampali kër li tax mu fab saa'ir sa ak baatin ba rango di way te surtout Seexu Bamba léppam Sëriñ Abdul Ahad la moo ko yar te moo ko jàngal moo ko sampali kër ba mbër ma làqoo nag la door a delloo fa baay ba Seex Suhaybu daa di yees léppam Sëriñ Abdul Ahad la moo ko yar te moo ko jàngal moo ko sampali kër ba mbër ma làqoo nag la door a delloo fa baay ba Seex Suhaybu daa di yees léppam Sëriñ Abdul Ahad la moo ko yar te moo ko jàngal moo ko sampali kër jébbal ko boppam boole cag njabootam guddeeg bëccëg muy sax ci sàkkuy ngërëmam léppam Sëriñ Abdul Ahad la moo ko yar te moo ko jàngal moo ko sampali kër ba baay ba xëy ni mes mu toog jotaay ba si rakam kenn jàmbatul baayam ba léppam Sëriñ Abdul Ahad la moo ko yar te moo ko jàngal moo ko sampali kër sëñ Seex ba baay ba xëy ni mes mu toog jotaay ba si rakam kenn jàmbatul baayam ba léppam Sëriñ Abdul Ahad la moo ko yar te moo ko jàngal moo ko sampali kër kenn jàmbatul ngir mat na baay ta mat na mag saadix la ta mat sa kub sëriñ ñi mbër kaamil la léppam Sëriñ Abdul Ahad la moo ko yar te moo ko jàngal moo ko sampali kër kenn jàmbatul ngir mat na baay te mat na mag saadix la te mat sa kub sëriñ ñi mbër kaamil la léppam Sëriñ Abdul Ahad la moo ko yar te moo ko jàngal moo ko sampali kër yàlla na ji doom yàgga wuutu baayam moo ki rakam luy xàgg fii doy naayam léppam Sëriñ Abdul Ahad la moo ko yar te moo ko jàngal moo ko sampali kër yàlla na ji doom yàgga wuutu baayam moo ki rakam lu yàgg fii doy naayam léppam Sëriñ Abdul Ahad la moo ko yar te moo ko jàngal moo ko sampali kër
آمين آمين بجاه المصطفى صلى عليه ربنا كما اصطفى آمين آمين بجاه المصطفى مصطفى صلى عليه ربنا آمين آمين بجاه المصطفى صلى عليه ربنا كما اصطفى آمين آمين بجاه المصطفى مصطفى صلى عليه ربنا كما اصطفى Serigne Cheikh Mbacké Souhaïbou yàlla yàgg dunya ku mel ni moom jafe na fa yàlla yàlla Serigne Cheikh Mbacké Souhaïbou yàlla yàgg dunya ku mel ni moom jafe na ya yàlla yàlla Serigne Cheikh Mbacké Souhaïbou yàlla yàgg dunya ku mel ni moom jafe na fa yàlla yàlla Serigne Cheikh Mbacké Souhaïbou yàlla yàgg dunya ku mel ni moom jafe na fa yàlla yàlla Sëñ Cheikh dem naa ci moom dama waa gis naa ko man dama yee xool naa ko muy sama ndaay baayam ba yàlla dem naa ca moom dama waar gis naa ko man dama yem xool naa ko muy sama ndaay baayam ba bay sëñ li say dem naa ca moom dama waa gis naa ko man dama yee xool naa ko muy sama ndaay baayam ba yàlla dem naa ca moom dama waar gis naa ko man dama yem xool naa ko muy sama ndaay baayam ayu soxna maam say dem naa ca moom dama waar gis naa ko man dama yee xool naa ko muy sama ndaay baayam ba yàlla dem naa ca moom dama waar gis naa ko man dama yem dem naa ko muy sama ndaay baayam ba yàlla Allah xool naa ko muy sama ndaay baayam ba yàlla Allah xool naa ko muy sama ndaay baayam ba yàlla yàlla xool naa ko muy sama ndaay baayam ba yàlla Allah xool naa ko muy sama ndaay baayam ba yàlla yàlla xool naa ko muy sama ndaay baayam ba yàlla Allah xool naa ko muy sama ndaay baayam ba yàlla sëñ Muntaxa sëñ Basiru yàlla na fi yàgg lool te wér Serigne Cheikh Mbacké Serigne Souhaïbou yàlla na fi yàgg lool te wér ak mboolem taalibe yëpp barke borom Touba